man xamatuma woon ci lan laa nekk boobu. léegi mën naa dégg ay nit di wax nii sax mais c'est comme si que ñoom li ñuy wax comme si que ay picc ñooy wax waaye nag ñu ma toogee noonu ñëpp fekk ñëpp daw nañ biñ ma jamee rek boo yi ma àndaloon ñoom ñëpp dañoo daw ndax dañ doon ragal ñoom itam ñu boole leen ceeg yooyu te foofu noonu pont bi bu 18h jotaan kenn dootu fa jaarate parce que dañuy xam ne bandi yi ñoo fay installé wu. léegi nag man ni ma tëddee noonu am na ay boo yoo xamante ni dañoo ñëw gis ma foofu ñoom xamuñu woon dara ci li xew biñ ma gisee foofu ma tëdd ñu ni ma dañoo tiit ba jël ma yóbbu ma ci benn centre boo xamante ni ñoom xamoon nañ fa centre boobu ay taalibe Yeesu ñoo fa nekkoon ñoom nii lañ daan liggéeyee dañ daan tijji ci suba si xale yi ñëw ñu tegal leen film Yeesu ñu babi def ay mbir après ñu ñibbiwaat suñ añee ndekki ñibbi léegi nag ñu yóbbu ma foofu ma demee ma fekk fa ay taalibe Yeesu wax dëgg yàlla yu nga xamante ni yu baax lañu daal di may teeru faj samay gaañu ba lépp wér léegi nag ba lépp wéree ñu ne ma nag da ngay toog fii nii ak ñun man leen déedéet ndaxte gis naa liñ doon jëfee ñoom ay taalibe Yeesu lañu ay chrétien lañ tam ma ñun bu fekkee ne ci alxuraan bi loolu noonu ngir nga dëkk ak ñoom dañ la koy xaw a tere ndax lan dañuy bañ jiw ga laal la maanaam seen jëfin yow ngay dem bay jëfee noonu léegi loolu tax te ñun jamono boobu dëgg la ci mbedd bi lañ nekkoon dëgg la gisuñu yaay dëgg la gisuñu baay waaye itam terewul suñu ngëm dañ ko fonkoon nañ juróomi julli ci li nga xamante ni tey mooy lislaam maanaam li ko dalee ca njël di ko dalee itam ci tisbaar takkusaan timis ba gaye juróomi julli yëpp ci bés bi dañ ko doon fonk maanaam lépp lu nga xamante ni ponk yi nga xamante ni lislaam tëraloon na ko ñun dañ ko fonkoon ndax dañoo yar ci lislaam mu nekk lu nga xamante ni dafa nekk ci ñun ndaxte booy ndawkat ñu def ci mbir dara loolu noonu day des ci yow te itam doo ñaan yàlla maanaam mu dëddu la te itam biñ nekkee ndaw sóob nañu ci benn mbir ne ñu kat bu leen mës a jàng li nga xamante ni tey mooy téere chrétien yi maanaam muy bible bi ndaxte lan dañ ko jeexi jaaxa maanaam dañ ko falsifié loolu waxoon nañ ñu ko léegi nag loolu tax ragal boobu laa doon am ngir dëkk ak li nga xam ne mooy chrétien yi waaye itam ba ma fa jugee bañ ma fajee ba ma wér sant naa leen gërëm naa leen léegi nag ba loolu weesoo ma dellu ci mbedd bi nekk fa su ma gars yi gisee dañ ne moon kon yaa ngi dund ba léegi ndaxte ñoom pour ñoom moom dootuma dundati waaw léegi nag ma delluwaat ci mbedd bi waaye benn bés ma àndaat ak gars yi dem foofu noonu